auzu billahi mina shaytaan rajim bismillahi rahmaan alhamdulillahi rabbil alamin point bu am solo nga laal moom nga laajit waaye dafa demoon Xarasaan xam nga Xarasaan Pakistan Indostan yooyu yëpp ay réewu taan yooyu fa la Buxaari jógee ko ki taalif tey hadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu jàngal ko ñeenti junne njëriñ ba xeewi ko waa ji war a dem tàgg ko ne ko dama bëgg a ñibbi mu ne ko waaye bala ngay dem dama laa bëgg a dénk waa ji ne ko defar bagage am ba pare ñëw jaar ci moom mu ne ko ñaata laa la jàngal ci ay njëriñ mu ne ko ñeenti junne njëriñ mu ne ko ndax nangu ma jox la benn njëriñ boo xam ne moo gën njëriñ yooyu yëpp maa ngi lay tënkal sa tontu bi rek mu ne ko ñeenti junne affaire ngay jox ma benn bu sëñ bi yooyu boo nga waroon a njëkkee mu ne ko di loolu mooy yoonu xam-xam mu ne ko seen dëkk am nay xaj baatu xaj moom dafa doy war xaj yéen nañu mosal ci xaj bàyyi nag nee na xaj ak a baax ne mu ngi yore juróom-ñaari jikko yoo xam ne kenn mën da doon wali yu te yoroo ko seen dëkk am na xaj mu ne ko waaw mu ne ko waaw boo demee benn xaj topp la di la dàqee nooy def mu ne xanaa ma dàq ko mu ne ko mu dàq yàlla mu ne ko xanaa ma dàq ko mu ne ko mënoo ca dëkk doo ma laaj nooy def mu ne ko bon nan laay def mu ne ko da ngay laaj borom xaj ba nga dem làqu ci gannaawam sàcc mi nga may wax xaj la sàcc mi borom xaj la jëfi sàcc xaj la violence bi dem ci xale bu jigéen bu am juróomi at loo ci soxla kenn xamu ko nga tëdd ak moom du bànneex de mukk la àdduna du xalal de du sacrifice du dara xaj la rek yaa ngi may dégg sa morom moom góor liggéey ba kii fàddu nga jaar këram ramaas la fa newoon yow xaj la rek sàcc la wala ah sa morom nit ni yow jur doomam daj ca lu ne di ko yafal ba mu am 20 ans ba war a ñëw xaw baayam nga ne ko xàttir rek pour lan xaje rek ab xaj la rek boo xam ne amul borom wala bon nag mu ne ko boo demee laajal borom xaj ba mu ne ko boo gisee borom xaj ba rek nga làqu ci gannaawam xam nga loolu lu muy firi mooy auzu billahi mina shaytaan rajim moom la bàyyi firi téere bi ñuy wax tafsiru riyaada wala riyaadu tafsir boo làqoo ca borom xaj mu ne baagoogu auzu bi googu mooy nga jël sa tànk làq ko ci gannaaw yàlla bi xam nga tey xale bu amoon problème ñu ko dàqee ba mu ci seen baayam wala yaayam rek day gaaw rek laxasu ko du ñëwee ci kanam day laxasu ci gannaaw ndax ci kanam mu ngi jàkkaarloo xaj baa ngi ñëw bon si billahi ci gannaaw lay féeto boo nee ci kanam waxoo dëgg nga ne auzu billahi mina shaytaani rajim mu ne ko ji nga boo waxee loolu mu ne ko da nga mucc ci xaj ba mooy jamono bii ñu ne pour ñu mucc ci violence gi ak xeetam ya ak a bëri mënu nekk mukk te delluwuñ ci yàlla ak njàngalem yàlla ak diine yàlla ji ak njàngalem Seydina Muhammad ak njàngalem mag ñu baax ñu nekkoon Sénégal doo fàttaliku li sax Ahmad Bamba daj kañ nga koy daj doo ko daj te mu ngi nii tey lépp doomam ya koy lekk tey ay milliards rek lu ne doo fàttaliku li Alaaji Malick Sy da moo tax gars yi bañ ko woowee di comparé ne ko xilaasu zahab ak fakkiatu tulaab bu ci gën a neex fakkiatu tulaab daan ban moo ci ëpp loxo Alaaji Malick ne leen yéen a ngi dendale ñaar ñu dendut xilaasu zahab bi ma koy taalif booba laaxu Dakar boo amul sukar sax mënu ma ko am te bu ma demee ba am lu may lekk loolu laay doon fakkiatu tulaab na fekk na ñu may defal njaram soow mu fat di ko sukar xam nga ñaari duñ benn kooku fu mu dal xoolal yow kañ nga commencé am njaram sukar boo ko buggee day buggatoo ko sax ñama sukar ñu bëri bugguñ ko xoolal ñooñ liñ daj xoolal Baay dund moo bi muy toxu
lew na di dem foofu Medina xam ne taalibe yu mag yi ñooy xëy di wëri xam na garab gu ñuy wax neew buñ góorgóorloo léeg-léeg ci la ñuy sàkk xomb ko buñ ñëwee sangee rek ñoo ci am ak tey Medina Baye kaar yaag macha allah kon nañ dellu ci yàlla nañ dellu ci njàngale yàlla nañ dellu ci diine yàlla ji nañ dellu ci njàngalem Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam waaye nañ dellu ci suñu royukaay yi ma ne la bépp réew boo amul ñett ñi avancé gul ne ma ban réew foog ma yaay foog ñu jël suñu yaay delloo leen ca cosaan ndegam aljana sax doo fa dugg tey sa yaay ubbil la bunt ba aljannatu tahta aqdaamil ummahaat waxuma la ak fii liggéey nga may wax fu ñuy jaar ba am liggéey te bu leen seen yaay kii ñu pecc seen baay waxe ñu of ah foog réew foog mu am yaay ne ma ak lan réew mu am réew foog mu am jàngalekat waxuma jàngalekat boo xam ne nag intérêt boppam rek lay kaas jàngalekat bu bugg réew ma xam réew foog mu am royukaay foofu laa doon jëm ñun dañoo am royukaay bu doy sëkk yoo xam ne doy nañu ci saayir doy nañu ci baatin doy nañu ci diine doy nañu ci ngor doy nañu ci luñ liggéey fii doy nañu lu ñu yóbbu fële ci àllaxira am maa loo xam ne boo koy liggéey nag yàlla dana la ubbil bunt yi loolu dafa bëri waaye nit ñi dañ ko fi romb yonent bi sallallahu alayhi wasallam da daan wax ne ñetti xul walaaw rek kaamel la te mu ne Baay wax na ko ci téere bi Riyaadu kii foo jullee def fukki xul walaaw ak benn bu juróomi julli yi xamee pare xam nga ñaata nga am juróom fukk ak juróom foo jullee wax subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa wala akbar fanweer na ñett juróomi julli yi boole ko yaa koy boole yu yombangoo baaxiyaatu saalihaat xayru na inda rabbik subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar nga toog ba guddi wala ba àdduna yëpp ji la ngay wax nag samba xamut ca wàll demba xamut ca wàll yonent bi xamut ca wàll saaba xamut ca wàll yàlla ay kese la subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar nga def ko 333 yow mos ko fan yi dafa yomb mos ko rek soo demee ba sawar nag multiplier ko ñaari yoon bul ko romb nag ñaari lu mu laa dox ñetti siis ku ko def te ubbeekoo dootoo ubbeeku sa dund maa ko joxe fii man samay ñaan maa ngi ko jëlee ci hadisu Seydina Muhammad man yoruma yoonu Buxaaba ak yoonu talsam turuñ fi talsam Sénégal rek boo ma ko indi ne ma xàllul la ko bu mën a doon ci kaw suuf yàlla ma ko jox waaye man góomu talsam man hadis yonent bi comme tey baras musiba yu xam nga li ma ci gom la ci Cheikh Ahmad Tidiane Seri waxoon tënk ba mu ci waxoon musiba feebar yi feeñ aluma ni avance bi ko waaw bi feeñ aluma ni avance bi ko minal baras mooy puune ba mu mel ni Saliou Keita Saliou nan la waaw baras boo minal junoon ak dof yu bëri nag fu mu ne drogue la doole ja drogue la boo minal junoon wal jusaam mooy feebar boo xam ne day dagg kii comme na mooy jëbët tey day ngaanu loo nit xam nga buy sekkare ba dëgg nga xam ne boo ko doon wax bés bu ne rek alumini a'uuzu bika min sayyil asqaam ak mboolem feebar yu ñaawe sida lu ko gën a bon ñu ne borom dootu wér feebar bu dul wér rek baaxul cancer nag lu ko gën a bon min sayyil asqaam bépp feebar bu ñaaw yonent bi moo ko wax te ba mu koy wax mu ngi taxaw ci géej goo xam ne garabu gi ko tiim mu nga sëq leer nañ Jibril moo nekkoon ca gannaaw di ko niital mu ne alumina a'uuzu bika
min al barasi wal junooni wal jusaami wa min sayyi al asqaam Seex Ahmad Tijaan Sëriñ na boobu ñëwee dafa indi cokket ga moom daf ko jox mbindeef yàlla dafa ñaan yàlla mu bindal ko mbindeef moo xam ne feebar yi moom mooy ŋar rek mu wan na lépp ñëpp ko war a jàng waaye dafa jafe bari sax moo njëkk a jafe aluma sekkin sadamata qahramaani jabarut bi altaafika alxafiya alwaarida min baabil malakut hatta natasabas bi asyaali lutfika wa nactasim bika yaa sal qudra alkaamil wa yaa sal rahma saamila yaa sal jalaali wal ikram benn jigéen sax jamono Seex Ahmad Tijaan min baabu malakoot Faas dafa am buntu bu ñëw baabu malakoot bi Seex Ahmad Tijaan waxee loolu ndek yàlla dafa dajjal mu ngi xam mbindeef benn jigéen boo xam ne mu ngi feeral wilaaya mu àggul ci xutbaan yi ndax Seex Ahmad Tijaan kenn mënu nekk ci ronam di nekk xutbu ndaw sal mooy dem ca baabul malakoot rek toog nga mu ne feebar bu ñëw rek mu won ko mbaax gu ne doon nañ ko ñun ñoo bëgg da baax xewal gu ne yàlla jox nañu ko waaye ñun ñoo bëgg di jëriñu royukaay bu set wecc sell baax yàlla jox nañu ko waaye ñun ñoo bëgg da roy yal nañu yàlla may xelam roy ma fàttalihaatal la yow mi nga xam ne xamoo liggéey bëgg di jàpp ci dara yonent bi jàngale na ñaan boo xam ne dafa jar nga bind ko man na maa lay ñaan sa Dakar net bi booy dugalati yenn yi comme ñaan bi ma wax léegi nga fexe ma bind la nga bind ko ci tubaab léegi tey sa affaire bi dem dégg nga kooku moom biti la waaw da nga koy bind comme bi ma la bëgg a wax nii maa ngi la bëgg a wax benn ñaan boo xam ne Seex Ahmad Tijaan Sërif dafa wax ci wàllu hubbeefu tam yomb lool bés bu ne boo xëyee def bismillah rahmaan rahim téeméeri yoon boo ko manut baaxal bismillah rahmaan laa hawla bul wax wala waaw nga de bul wax wala hawla de wala hawla kooku tiitaange la laa hawla rek nga wax wala quwwata illa billah al-aliyyil yonent mi na dana faaj waxut jël ñu embauché la waaye bu ñu la embauché nga am place bu baax xam kii bu baax salaire bu baax ñi ngay liggéeyloo bugg la des na yu bëri de te doo fa feebar mooy laa hawla wala quwwata illa billah al-aliyyil azim yonent mu ne téeméer yoon wala mu ne boo yaakaar nga def ko juróom-ñaar fukki yoon nee na xanaa xamoo ne aljana ëllëg garab ya fa ne ñu ngi leen a jëmbatee lu ñu leen a jëmbatee laa hawla wala quwwata illa billah kon yow lu ñuy jëmbatee aljana garab yooyu mën a ci jëmbatee ay paqueti xaalis wax dëgg yàlla mënoo fee indi sirop joxe gu ma ko fenn nag sirop bu gën laa hawla wala quwwata illa billah al-aliyyil azim mënoo ko am moom la ñu jëmbatee moom la ñuy roosee garab yi ci aljana yi lëg xam nga li ma koy tëjee des yonent bi waxoon yow mi bëgg liggéey mu ne xam nga ñaata lay dàq mu ne dana dàq juróom-ñaar fukki jàngoro ba gën a néew ca jàngoro yu garaat mooy jàngoro ñàkk kon bon waaye yow loolu doyul la damaa toog suma kër gi benn bés benn jigéen ñëw fi xam rawaan la xam dama naa ma rawaan waaye daan mujj gi jaaxal na ma mu ñëwee ma doomi sëñ Aliou Dramé ca Busra na ma dama laa soxla fekk sama soxna yëpp kenn ne ko mu ne alhamdulilah comme jigéen ñi ka li ma laa ñaan daan ngir yàlla nag mu ko defal maa ngi naan waa kii soxna si lu ma sa jabar yi dañoo génn ba pare laaj la sa jabar yi dañoo génn ba pare nee li ma laa ñaan bul ma ko ñàkk defal mukk ma ne waa kii lu bëgg ba mu pare mu ne ma dañ ma xebal ci yow nan naa la wax laa hawla wala quwwata illa billah al-aliyyil azim ñetti junne rek laa bëgg bul ma gàntal mukk ma ne ko yow kay boo bëggoon fanweer sax ma jox la tax boobu xam naa ko maa ngi tukki bees ñëw konte ñetti junne jox ko mais ji nga laa hawla wala quwwata illa billah suma doom pour sa yaram tayalatee nii rek tayal jàppal ba seet rek baat bi nag laa bëgg nga seetlu ñu firil la ko
doo ko wax noonu dem laa hawla déet pexe génneel ma pexe ci jëf doomu aadama bu ñu xeewoo ba ba ñuy tëdd génneel may pexe ci seen yëngu waa benn waay loolu génneel ma pexe ci jëfi doomu aadama la ca gën a garaaw nag ña ca yore pexe yu bon mu ne laa hawla déet pexe wala quwata déet kàttan mooy force waaye xamoo pexe xamoo kàttan ku fa des illa billah muy leçon waaja joxoon ca xarasaan baagoogu mu loolu nga jël sa tànk dem lonk ko ci tànkab yàlla mooy déet pexe déet kàttan ndara ci yàlla xam nañu jiit ak alaalul azim kooka mooy melokaan rek ci melokaanu yàlla ndax yàlla dafa kowe te doomu aadama loolu lay wër alaali voilà ñëpp moom la ñu wër monte grade al azim nga dem ba nekk monte insaan azim nag mënoo koo doon mukk te monte goo grade ba commencé fayeku li ngay xam xaalis sa kër gi commencé neex kii bi kii ñu ne grandeur pour être grandeur foo xam ne état yu bëri yooyu jaar état bi nag ba ci gën a gaaw mooy laa hawla wala quwwata illa billah al aliyyil azim téeméeri yoon waaw boo ca sawaree nga teg ca ne laa ilaha illallah malikul haqqul mubin malikul haqq sëñ Tuubaa def na ci xasida moom day dàq ñàkk waaye laa hawla wala quwwata man boo ma nanguloon a déggal xam naa doo ko man ndax yaa ngi am yeneen jokkuwaay ni kon bés ni ki tey bu moyee say wirde laa hawla wala quwwata bu sa yaram diisatee rek tëdd rek ngob sa kurus bala nga am téeméer doo yëg ne sax sa yaram mos naa diis man dama cee gis lu ne man naa ci joxe it lu ne ci àdduna moo tax laa hawla bàyyi ne laa maala wala jaaha wala hawla wala moom noonu lay firi laa hawla wala quwwata illa billah ji nga bu ma lay firi lee bàyyi ni mu firi laa hawla wala quwwata illa billah c'est moom sa yaram day daw laa hawla laa maala laa jaaha la ko firee wala moo tax baat boobu jox ko xale yi ku bugg liggéey nga ne pa bu ñoo pa jimloo pa Muhammad loo moo ko joxe waaw laa hawla wala quwwata illa billah na koy liggéey lim koy liggéey bëriwut mooy rek téeméer donc doy na moo am lim bugg yal na yàlla dafa leen barke seen Dakar net bi yanam nekk net yanam netaalam xam nga netaal mooy photo maa ngi ñoo ko daan wax netaal yana netaalam mooy net gi yana netaalam fenk ci ron jant fu janta yegg rek yana fa netaalam yegg ñaan naa ko ci téere bi ma yore ñaan naa ko ci barke Baay ñaan naa ko ci jëmm ji ñu doon waxtaane muy Cheikh Islam Alaaji Ibrahima Niass ñaan naa ko ci leeru yàlla gi nga bàyyi ni mu firi laaw la mu ne laa xel ma déet xam-xam laa xaala état baaxut wala jaa amul daraja wala xawla déet pexe wala quwata déet kàttan lil habdi ñeel jàmbi wala